jërëjëf bokk internet Actubuzz TV jërëjëf ñamati mbétte kontaan ma baax a baax ñamati mbétte baax janoog Galaye Talib Bamba ñaara nag di ndaanaan tamit ci côté li nga xamante ne mooy ci lamb mais tamit yàlla def muy suñu confrère ñu bokk li nga xamante mooy liggéey bi bokk micro bi ñu bokk teen ñu laxasindoo goj ñaar ne nag lamb toujours rek dañ ci gis ay phénomène tout le temps di ci génn mais am na ñoo xamante ne yàlla suñu borom depuis jamonoy lamb ba léegi ñu yàgg ci xam ci lu bari mun ci ne tey lu bari xonq nañ nag mais gone yi duñu ay liir xam nañ lu bari ci lamb lu mag mun ta wax sax ci lamb parce que li waral loolu mooy maanaam ndaw lu xelam sell day mën a bokk ak i mag toogaay loolu da koy indi mais Galaye yi bàyyi rek nga nuyoo ñu continuer waxtaan ñu dugg ci li nga xamante ne mooy ci lamb tuye waaw abu ginnaaw baatu onze billahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim di wax asalaamualeykum bi ñu bokk ñun ñëpp ñu nekk ci umma islamique abu bu ñu santee yàlla julli ci yonentam bu tedd ba dañuy ñaanal suñ ñaari waajur ndax mënoon nañoo judd ñu patal ñu mbaa ñu làggal ñu waaye dañoo xamal ni àdduna xaree koy gañe te ku mu àndal bu ànd ak yow daan nit rek jàppal ni bu subaa sa làmba ngi ñëw waaye noonu la ñuy waxee it ne kurus boo ko tuddee rek bàyyi woo benn per dañ naan sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak bépp kilifa aada wala diine bu fi nekk noonu nag moo wër bàyyiwuñu fenn Tiwaawan Canaba Njaasaan Kaolack bàyyiwuñu fenn di wax ni nag abu comme li nga wax rek noonu la ñuy waxee it cant ak ngërëm donte mënta ñàkk ndax defe naa ni boo nekkee ci guddi gu jàpp ni bët du set ay nit yori làmp di la leeral di la won ni bëccëg yàgg-yàgg day ñëw ndax coono faaw mu dal nit nafulaa ngi ci ginnaaw coono ku ci mel ni Assane Fall Global Textile nekk naa ci guddi yi métti di ko gis heure bu ne ku ci mel ni Cheikhouna Dieye Baye Fall Abbas Diop parisien wax dëgg fa yàlla ay 100 euros ak 50 euros fekk na ma fa ma tëddoon lu baree bari ndax bëggul woon kenn sax xam lu ma naqari kon kooku c'est normal ñu sant ko Cheikh Mbacke kot su booy ñaa du ma jóg ci di ko sant li tax may préciser dama bëgg nit ñi xam ki may waxal séquma ak booy ñaa dara waaye Cheikh danoo séq te yàlla rek tax moom it mu bokk ca ñu bokkoon ci bëggoon samay bët set beneen bi mooy ndima aafiya ñaanul day faj man maa ko wax man Galaye Talibé Bamba ndima aafiya ñaanul day faj ku gisanteeg moom suñ borom faj say aajo man maa ko wax waxuma ngir lu neex kenn ndax sama bàmmeel laa toog Cheikhouna Dieye Baye Fall ñu ngi koy sant Baye Dame ñu ngi leen di sant bu baax a baax di wax ni abu as gor kenn mënu koo yàq waaw fi yàllay defaree jàmm fekkeewul ma bëgg nu xam ni abu dafa am sama kilifa goo xamante ne nit daa sos ci moom wax ju ñaaw te yelloowu ko muy Serigne Bara Afia waaye balay sa ñu ngi lay xaar la 24 décembre ci ri Afia cant Afia balay sa yow xamoo lu bon xamoo lu ñaaw te doo ko def doo ko wax Serigne Fallooy sa maam ñaara dox ci diggante ma Xaadim Rasul Baye Afia baayam ak Serigne Fallou fu ma jaar ak moom Mbàkke Balla ma nga ba Allemagne di liggéeyal baayam ba mu fay nekk jeune topp ko mënoon naa dëkkee lu ko neex waaye daa xam ni daa am fu mu bokk tey mooy Serigne Afia sababu ko suñ borom ma ko dogal balay sa ñun wax ju ñaaw jiiñ la lu ñaaw tuddee la lu ñaaw wax loola lu ñaaw wala ñu waxal la lu ñaaw taxut ñu bala xam na ni da nga bëgg sa maam Serigne Touba te Cheikh Ibrahima mi ngay dund lu dëggu la ci moom waaye nag daa fekk ni jigéen mooy magasin war nay suturaal boppam tuumaal sa doom warul rawatina sa borom kër loolu lañ ci doon wax te it abu ñu waxtaanee li nga xam mënta ñàkk muy fowum góor bi fi nekk kaa ñu boole ñaari ponkal ñuy dóorante di làmbante ba ku làmb daj sa morom mun koo daan mbaa sa morom daan la kon looloo fi ne muy làmb ji jërëjëf Galaye waxtaan wi am na solo lool may sooba rek dugg nag tey ci biir ñàngatang rek continuer ak yow fi may sooba ak yow mooy Modou Lo duggaan na biir Pikine diggante moom ak waaw duggati na comme ci dugg rek la dëkk moom day dugg rek nee naa leen bii yoon Modou Lo mbaa du nekk monsieur le maire Pikine comme ni ko Boy Niang nekkee Guédiawaye non nekk na ko dañ naan gouverneur ko dese Modou nekk na maire Pikine di nekk na maire ki Eumeu Sène bëreeg yow ba xoox nga daan ko Demba Diop jàpp Eumeu Sène dóor mu daanu Léopold Sédar Senghor ñëw fi nga xamante ne ni fa la ñuy wax ni fa la maamu Ama ak Baye Ama doon ngobosee nga ngobos fa Ama daan ko buñ la joxul monsieur le maire ngay lijjanti doon procureur Pikine luñ koy joxati wane na fa di Modou Lo tey li may faral di wax rek muy benn kàddu Modou la andi woon ci làmb ji waaw doxinam ak fulaam ak faydaam mën-mënam bañ na ko xarañ ñun amuñu ku ñu faral abu ndax
kenn joxu ci ñu dépense barke seeraay ma faal ku dund ba déwén lekk ba déwén waxi sëñ Abdoulaat la te lii may fay barke seera faal amul mbër mu lay wax ni Galaye mës na ñëw sama buntu kër ma jox ko 10 000 barke seeraay ma faal Modou Lo laa gën a dëkkal billaahi li ñuy gisante bariwul Sa Thiès Reug Reug dégg naa fi da ngaa faral Sa Thiès Sa Thiès saraxule la xaw ma soose man géwél laa ci ndey ci bàyyi waaye du ma ñaan mag ñi xam sama bàyyi xam na ni bi muy dem Màkka yombut masali yàlla duggoon 2e demam la dugg avion day immigré ji ba 2008 maa ne ko bu dee tukki njaboot a tax nga di ko def wàcc nga ko barke seeraay ma faal yaruñu sax ci tëgg man mënuma mbalax li ma lay wax nii bu fi fekkoon yenn magi mbër yii ñu seedeel la li ma lay wax nii damay tudd dëkk par dëkk mbër yi fa sama bàyyi daan jàppale li ma lay wax ni Abu Pape Birahim Ndiaye yàlla na fi yàgg te wér mën na maa seede suñu papa Ali Saw ñu di ko wax booy Saw mbër di bàyyu papa Saw ak Ouza mën na maa seede papa Kan bu doon dund tey mën na maa seede Fallaay Balde bu doon dund tey mën na maa seede Duubales bu daan dund tey mën na maa seede Mbay Guèye bu doon dund tey mën na maa seede Moustapha Guèye mën na ko waaye amuñ jotu waxtaan Alaaji Dàmbaye sama baay ndamuma nag waaye boo amee baay bu baax ba ñëpp di ko tiitaroo kon war ngaa dox doxinam te yëg ko ci sa bopp kon man yaakaaruma mbër yàlla laa gëm moom laa yaakaar te maa ngi sant bu baax waaye li fi ne ci làmb dañ koy wax Modou Lo Pikine nee ma kii moo ko fa daan kenn Géejawaay Balla Gaye ko fa daan ñaari yoon moo ko mën moo mën Eumeu Sène bu bëriwaateeg Ama bu demee nii mbaa Ama daan ko ñu xam ne kenn mënul sa moom dañoo exéco waaye moo mën Eumeu Sène Balla Gaye ko mën maa la wax lii mu dugaat Pikine nag am fa Boy Niang mais coow mënut a ñàkk làmba demee noonu làmb ak coow bokk ndey ak baay waaye coow démb ci làmb ak bu tey daa bokkul abu mbër fukki nit dañ koy topp bu ko yàlla dimbalee benn bu nite ne fa te jege ko mun na koy delloosi bu ko yàlla nattoo bu nite wit jege ko mun naay noonoo estat benn ndama fay dugg te ñaara fay ñëwandoo pour ut si ko kenn ay am kuy may sa bopp doo ñàkk looy uti te amoo ko boo ko ñàkkee gënut ci yow jàppee ko jàmm mën la caa fekk kon na supporters yi delloo si seen xel ñun waxuñu pour xalab benn mbër ndax xëyuñu dem diin dugguñu saal kontaaguñu kurpañu ñu dóorante entraîneur bii jël Ligue des champions solul mayo wala déet coach mi coach sel mbër mu ñëw 16 la koy toogal encaissé wul coup manager bii jël 10% yéegul diin fayut saal jëlul coup waaw kon supporters yi nan delloo seen xel ci ñun ñuy waxtaanee ci làmb yi ñun amuñu lu ñuy gagné ci ñoom amuñu lu ñuy perte ci ñoom suñuy frère lañu ëpp ñu jom dañoo ëpp jot yàlla nattoo leen ñuy bëre ñun mu nattoon ñu nekk ci leneen di ci boole wax ji waaw kon làmb noonu la demee waaw pilu faas lañ daan wax boo ko xësee dóor xamoo te tey ñëw wala fiis dëgër fite la fa bàyyi mais Modou Lo ci côté bëre xeetu bëre bi muy bëree boo ma analyser ci bëre Modou Lo ak Boy Niang te kan nga jox favori moo dàq bëri ñoom ñaar dinañ ne damaa farati Modou laa jox favori ndax moo yor li Boy Niang soxla élève buy def examen pour am baga tax bagay favori boo ko nootee ba jàpp bag bi doon favori Modou mooy favori làmb ji fi ñu toll nii ku mu neex ak ku mu neexul ndax mooy roi des arènes Balla Gaye bi mu fi taxawee ne Yékini dama koy daan ñëpp dañ ne day xaru mu ne damaa bëgg a doon roi des arènes ndax maay triple less yemu ko ci làmmiñam de da koy doxee doon triple less jël ko ci Yékini doon roi nag ki fi suta koy doon mbaa ki fi mën kon Modou fi mën mooy favori Boy Niang nag le premier lañ ciy xam Gris Bordeaux tante na fi jël Yékini ñu ne day jëli couronne ba Fass musta am couronne Stade Demba Diop la ko Yékini daane te Gris daan na Bombardier sommet ñëw ne Yékini damay jël couronne bi Balla Gaye 2 la yàlla dogal ci xale yi mu am gëm-gëm bi suñu borom ànd ak moom mu jël roi bi Modou Balla da koo daan ñu teg ci at même bés ba mu nangu ko ci Eumeu Sène ku ci mën dogal Eumeu Sène ci kan la ko jëlee ki gën a gudd rëy ci làmb ji macha allah Serigne Ousmane Dia Bombardier Eumeu Sène ak Bombardier buñ taxee ci taay bu la nee ñaar ñi na leen boole ci ab cour da nga naan ki dañuy fonto waaye yàllaay dogal Modou mooy favori ndax moo yor couronne bi Boy Niang soxla Boy Niang bëgg jël li Modou yoro ko booleeg moom du 50-50 de déedéet 100 plus 80 la
wala sax mais 75. mën na ci xaar match nul si combat ba ñaari mbër yi lu jël seen engagement ci bëri la nag parce que Modou boo ko jëliwut pour mu jëli si na day jafe Boy Niang day toog di xaar rek di réserver rek moom. Boy Niang jëli na mbër bi combat bi Bécaye di wax je vais lever di attention cette gosse ku ne gis na ko Iba Mar daa wiccax daw jëli mbër ma jàpp ci genou bi indi taf ci ay genou am jàpp ci ngemb la siggi tuur kon buñ ne Boy Niang du jëli da nga naan ñaari grand combat yi ñu doon wax ci kuuru VIP bi jëliwul muy Tapha Tine Lac de Guiers Modou amul lu muy perte ci combat boobu Boy Niang moo war a jël si moo war a dëggal boppam mais ak calcul. mais jël si moo loolu heure tamit ci lamb. waaw Abu nit ki loo risqué wul mënoo cee arrivé. épercule mu la ba laay ragal. waaw épercule Boy Niang ci Modou Lo nag jarta ragal. ponkal mu yendoo man la ponkal mu toog ay weer di entraîné takk mankaani raxasooy tooke jëm ci yow boo moytul épercule am bàyyi àdduna bu Modou Lo Boy Niang yem bu ci dal sa morom nga yëg ko nga naan man ay épercule. dama ne la gis nga Abu ku ne daa am mënin. Gris Bordeaux kenn du lim mën bëreem ndax xeexam nëbbu na ko. waaw waaye Modou Lo kenn mënta natt bëreem ak xeexam. Boy Niang kenn mënta natt calculam. Lac de Guiers 2 kenn mënta bañ rasoom. Tapha Tine kenn mënta bañ xeexam. Bombardier kenn mënta bañ am fitam. am na wala déet. Balla Gaye na ba maayin kenn du moom. waaw mais kon nag lamba demee noonu faaw ngay risqué. Tapha Gueye bi muy daan Khadim Ndiaye di ko roulé stade Demba Diop daa jël coup. wala déet pour mën koo jàpp def li mu bëgg. kon boo jëlul coup nooy def. Balla Gaye pour mu daan Tyson da koo jóor coup daw jàpp ko wala déet. waaw kon àdduna noonu la Boy Niang bu dee sóor coup Modou Lo wala Modou Lo di sóor coup Boy Niang tey kon dañ leen a war a dajale biir stade supporters yi wàcc yori xiir wër leen ñu bëre force pour lan ñuy ragalantey coup te kenn ku nekk di entraîné yëg ci sa morom faaw nga ñam loxo mbaa mu ñam sa loxo pour nga mën koo yegg yenn yi coup pour ut buntu la woon. waaw buntu nag bu caabi ba nekkee net tamu tombe boo dugalee kenn du fa atte coow da ngay ñëw ibbi dem. buntu boo gis rang bi bari fa dañoo yor caabi ba fa ne waaye ki yor caabi bu yegsee day ibbi rek jàll. waaw. jërëjëf Galaye loolu am na solo beneen kàddu gi nga xamante ne tey ma dese yow foofu léegi ba léegi nekk ñu gis Aziz Ndiaye def benn acte bu naaj. nit yoo xamante ne doon ànd muy Ama Baldé ak Balla Gaye mu dajale leen jubóole leen. waaw Abdoul Aziz bu ko defee li olof naan nit kun la tuddee nga jël ci moom juróom-ñaari jikko da koo jël. wala déet ban tur nga wax. ban tur nga wax kuy bàyyu Abdoul Aziz mii def li nga wax ni kuy bàyyam man waaw taalibe Cheikh la tuddee ko Abdoul Aziz si Dabakh ci liñ jàpp maam Abdou ku ne xam na ni ay kàddoom da daan boole waaye du féewale te taamul woon kii ak kee xàmmewul ko ëpp doole ku néew kàttan day teg diine te yàlla tax kon Abdoul Aziz bu xoolee ni Balla Gaye 2 Ama Baldé mu ngi ñaaw moom mu yëg ko war na koo dox balaa nit ñi di ca jot ndax boo nee fàllaay na duubalees loolu la ñu wax ñoom kon nan duubal waxtaan ba kon tey jàppoon naa ni sax problème amu fa Abdoul Aziz dafa def lu rafet rek xam ne ay maga rakk lañu xëy na gëj na leen gis ñu bokk nañ daan doxee mu ne na kar wax ji kon c'est normal Abdoul Aziz ñaw ko war ci diggante làmb ak moom ci diggante mbër yi ak moom Abdoul Aziz Géejawaay la dëkk kenn mënu koo bañ waaye daa toll ci làmb foo xamante ne ni sañ ta am ci mbër yi xàjjeeg seen seede yàlla Abdoul Aziz daa toll ci làmb foo xamante ne ni yaawu jaal sax ak gaynde wala yaawu jaal ak Yékini bu yëgoon ni ñaar ñii rafetul war na caa dox ndax tolluwaayam ci làmb bu mu xool dëkkam déedéet abu xam nga Carrefour jaarom bi ku nekk fay jaar Abdoul Aziz a ko raw fi mu ne nii ñëppay jaar ci moom mu neex ko mu naqari ko kon yor kàddu gu rafet a ko war yàlla na ko yàlla yombalal déggoo li ma la wax yàlla bu masinam yàqu yàlla bu ay pusam dëng na ñaw bi wóor te mu dëggu ci moom ndax dañ ne kàddu yu dëggu bu jógee ci dënn rek dënn ba muy dal da koy recevoir kon ngalla Balla Gaye Ama Baldé su fekkee réeroo dafa amoon ba juboo di fa am maa ngi leen di ñaan mu bañ a amati te ngeen sabab lu ko Balla Ama sa rakk la bu newul ci dul yoon même bu fekkee boo ko woowee du jël sa numéro woo ko ci numéro beneen na ko bul ma fontoo kaay wuy si ma Ama it na nga am fulaak fayday gu toll ni bu la sa mag ne kaay wuy si ma nga ñëw wuy si ko xam lu mu lay doyee bu la waxee lu raisonnable nga ànd ceeg moom bu raisonnable nga ne ko mag ji li nga wax yëpp nangu naa waaye lii ak lii raisonnable ndax mag day juum xale day juum kon yàlla na jubóo bi sax dàkk
ñu bari di waxtaanee jamono ji Balla Gaye Siteu wala Ama Baldé Siteu mais Balla Gaye Siteu du combat bu gën a saf wala Ama Baldé Siteu. waaw mooy yoon man su ma doon tëgg tey yor xaalis Balla Siteu laay def ndax grand contre petit dafa xew. waaw Ama mu ngi woon ak Gris Bordeaux. yoroon ñaari avance benn bi mu ñàkk ko mais day dàbbali xam ne yàqul dara ci làmb. Ama ñi mu bëreel ñëpp ci làmb ñoo ko mag ci làmb. kon xaalisam des na. Ama Siteu su doon may moom dama koy ibbil compte nii tey chaque jour ma versé ca xam ni làmb juy màgg la. Balla Gaye Siteu war na ndax Balla yegg na au sommet. Abu tey Balla Gaye caatu daaw dafal sax combat la ndax Balla moo toll ci maye sens. waaw yàllaa ko dogal loolu ci moom munu koo bañ. dëgg la ndax ba mu tolloo ci ñaan sens dañ ko tàllal loxo kon tey Balla yegg na au sommet Abu. Balla Gaye lu mbër di def ci làmb ñëwul na doom mbër laa rek yem ci dafa ñëw wone ni man suba damay doon ku ñuy tudd. def boppam monument. kon Balla Gaye 2 Siteu lu war la Ama Baldé bu jógee ci contrat mook Siteu loolu. loolu ko déggul ma nañ koy ibbil compte ñoom ñaar ñëpp fu ñu ko mënti ibbi ba ko fa ndax combat bu yokk xaalis chaque jour la waaye Balla Gaye Siteu war na Balla Gaye ñeneen ak ñeneen war na kon Balla fi ñu toll nii moo toll ci liggéeyal boppam ci làmb mooy kaay leen man ngeen fan mu neex mu naqari amul mbër mu fi mës a nekk muy benn guddi mës nga fan Balla Gaye soit boo ko fanwul ci bëreem mu daan sa mbër nga mer fan nga ko ci jëfam ak yokku làmb fan nga ko ci communiqué am mbaa nga fan ko ci gëm-gëmam yàllaay def loolu mënu ci dara Balla moo bayre Sa Thiès te ñoo bokk lépp fi ñu toll nii saa si tembe soo ma doon laaj képp doole dama naan Sa Thiès bu dëggalee boppam bu jàppee Balla fu mu ko jàpp fu du karaw da koy damm waaye ba tey du tee Balla nga ak bayre ba te pourtant sa champion la daan na fi ku ne kon jeex na yàllaay def loolu kon na jubóo gi doon dëgg te Abdou Aziz loolu bu ko mënee nay gën di xool ci ñeneen rek mooy li ma ko wax sànq nekkatul géejawaay moom ci làmb na yaatal Pikine ak géejawaay du benn te tey boole na leen jubale ndax ay frère lañu waaw na ko def ci yeneen i gox rek waaw ndax bari na mbëri koy tudd ci jàppale te dëkkuñu géejawaay dëkkuñu Pikine kon noonu la demee Abdou Aziz mooy farafeñe mënta ñàkk loolu am na solo Abdou Aziz di nit ku baax yàlla na ko yàlla defal jàmm ak tawféex yàlla yokk ko nag ay mbiram parce que jeune la boo xamante ni tamit mu ngi am lu muy def ci Sénégal am na vision xoolal waaw non du jeune bu ndaw waaw jeune bu ndaw mu ngi jàppale nit ñi bi yor ay entreprise yoo xamante ne tey yaa beaucoup de emplois yu ciy liggéey loolu tamit waaw loolu yàlla na yokk di ko ñaanal du ma dugal publicité bi nag moom mais nag gis naa ay diwli nag ki ndox ak ceeb ak yooyu yëpp te ay doomu réew rek ñoo ciy liggéey te ku ko mën ta mel ni moom nga fekk ci ko ci ndax lu am njëriñ la Abu xam nga ne Abdou Aziz taxaw na ca Rome ca Italie fee moo xam Rome la wala Pisa wala Bergamo wala Firenze di jaay montur ak i caq immigré ji na mu ko doon defee Sandaga mu xam ne su ma amee sama dëkk laay ñëw jeex na tey amin ñu ñëw ci la 17 foofu la ñu tëjee xam naa waxtaan bi ma bàyyi la nga añi ji waaw ñu ñëw ci Zarko Diène Diouf Kaïré mais démb ci biir signature bi dem nañu ba tegante dënn xët-xët am ca Zarko lan la nee na ko sa bàyyi ma ma yar li ma doon sa bàyyi ma ko def waaw loolu lépp waxi mbër la Double Less nekk na kër yaay Satu Njaay ay at xëy jóge fa dajeeg Mbaye Guèye Papa Kan nekk na Fass ay at jóge fa dajeeg Mbaye Guèye ñaari yoon Tubaabu Joor nekk na ay Fass ay at génn fa toog ne du bëreeg Fass Abu Alaaji Yuusu Jéen mbër la woon di nday jiréew bu mag ci Gueule Tapée xaw ma Jaraaf loolu yàgg na ak mbër waaw ku ma xam la nii bu baax waaye doo dégg li ma la wax barke Serafal maa ngi ay photo maa ngi photo Fodé Doussou Ba maa ngi photo Fallaye Abu dama nekk gone bu am sensu nekk ak mag mu mage waaw déggoo li ma la wax dama ne la Pape Birahim Ndiaye mun na ma seede Pape Boy Saw mun na ma seede Pape Boy Saw suñ papa Ali Saw sirino moo demee noonu mooy baayu papa Saw ak Ouza Papa Kan bu doon dund seede lii ma la wax Fallaye Abu am na galaaju Fallaye boo xamante ne Mbaye Guèye la ko daan abal barki Seexul Xadim maa ko sànni sama baay jox na ma ko làmb fiira tax mënu ma ko woon yóbbu kër Fallaye 43 la dëkkoon ca jardin ba moom Fallaye ba xëy ñibbi Pikine
mais dama ne la buñ nee sa baay ma yar tey ma am xam-xam bu ma jëlee ci sa kër baay. waxoon naa ko ci sama interview bi passé lu waaye doon mu dëgër waaye ku jàng ba mokkal bu dee tari caay-caayam day mën ki doon. waaw ndax doon mën nga koy caaxaanee waaye kii mokkal di tari day am saay-saay te Zarko dafa saay-saay. démb nag gis naa Diène indil ko ci énervé boo xamante ne géntu ma ko woon. waaw man dama naan Diène na ko saxal. parce que Zarko moo koy defaate. waga bi ci Zarko. gisaguma ci boy yi mu bëreel ba ci Diène Kaïré mi donte champion la mu am ko. tukulóor bu rax njaago bi day bette. ku weddi laaj ko mbay guy gi. bi ñu ngembee Ada Fass da ko ne doxul ku daan bàyyi ma njoon Fall champion nga. kon boo jëlee Diène Kaïré ñu wax nga yóot taf ci ñaa bu ndaw kon Zarko xam na li mu bëgg. waaye nag démb damaa gis loo xamante ne ni ci xel mu dal. ci Zarko ku yor Diène. ne ko mu yokki doole. loolu nga gis. non si mais Abu xam nga dañuy bàyyi di faral di wax ni kii mag laa man xale laa. mag moo bokkal bëgg-bëgg mu ami moyen di entraîner te néewul kattan pour nga ëpp ko doole day jafe. man ci sama gis-gis Zarko manipuler Diène Kaïré moo gën a yomb Diène manipuler ko. bind yi bokkuñu sañ-sañ yi bokkuñu façon bërin bi bokkul donte kii doomi mbër la. Zarko dafa xajam mënoo koo natable. li mu bëreeg mbay guy gi bëriwu koog Baye Mandione. li mu bëreeg Baye Mandione bëriwu koog Ada Fass. contre mbay guy gi kaay ma duma la indi. contre Baye Mandione kaay ñu bëre. contre Ada Fass kaay ñu bëre ma duma la da ko duma daan ko. kon ñetti bëre yooyu calculer ko. Siteu maa ngi koy dégg mu koy wax ci signature am bi nee na nan xam ni Zarko moo gën a waga te dama bëreeg moom tenir ko daan ko kon na booy di bàyyi xel loolu Zarko tëliwul doomi mbër laa nag mbër mu ko ci bawut bëgg a doon mbër mu ci bawul doomi mbër laa pour def sa bopp mbër bàyyi doom mbër laa lox de def sa bopp mbër ku wedd xool ko ci Balla Gaye mënoon na ne doomu Double Less laa doon yaafus Papa Kane amoon na doom duñ doon wax Njaay Malick bëreetul doomi mbër la Mbaye Guèye am na doomi mat mbër te bëreewul Malick Guèye ponkal la macha allah moo frère gudd na rëy na waaye taxul mu nekk mbër Ousmane Guèye frère ma fi nekkoon guddul rëyul da nga ko dégg ci làmb waaw kon Zarko dafa ñëw indi ni damay lekk ci làmb Parcelles la jógee dem ñibbi Grand Yoff Abu njàng-njàngaan ku mokkal ber sa daara te ku jaaxle wëri say mbokk toogul ba jaaxle wëri ay mbokkam daane du ma yëkkati drapeau kenn di bàyyi sama drapeau loolu ci ful la tey bu Diène yëkkati waatee drapeau Médina Gueule Tapée Sam Fass jàmbaar la ndax Maysa Diaw def na fa lu ne nekk na Fass Alaaji Dambay di manager am Abu Maysa Diaw bàyyi Diène Kaïré 2 la woon gëm boppam ak wone bëgg-bëgg ma tax ñu di ko wax booy Kaïré waaye Kaïré 1 wa ngi dëkkoon ri 1 dafa teel a noppalu kon gëm-gëm a indi loolu waaye làmb la loo xamante ne di nga ci gis xeex ak bëre waaye nag su doon may Diène ci diggante bi bu ci mënee yokk doole na ko yokk waaw parce que dem mook Zarko biñ taxawee dëgg la Diène liggéey na mais dañ gis masse bi Zarko ëpp Diène démb nag gis naa ak dal ak yaru boo xam ne Diène na ko parce que bi ko Zarko ne bu ma laal ba pare bëgg koo poñe mënoon naa xataraayu ndax moo gën a nekk xale waaye yàlla dogal na mu am maîtrise bali Zarko dafa ne baleen ko du ma def dara yàlla dogal na nag kenn dóorul sa morom te du am ndax fa ñu war a dóorante arène nationale la kon nañ xam ni làmb baaxoo coow waaye na mbëri am mental waaw bu ma laal bu ma jege bés dina ñëw ñu laalante bu arbitre sifflé bu ñu laalantewul ami avertissement ba bàyyi àdduna te mbër a gën a bañ ko dagg xaalisam waaw jërëjëf Galaye fa lay ndar keppee waxtaan wi di ñaan si réew mi jàmm ak salaam Ibulaay la 17 yàlla ngeen si yàlla defal réussite totale Ibulaay suma nit la promoteur yëpp nag moom ak Baba Diaw yàlla dafa ma boole ak ñoom ak Makan Mbeng doomu Gaston Mbeng ñooñu sumay nit lañu sumay waay lañu Moor tamit le 9 di ko ñaan yàlla def ci jàmm ak salaam baax a baax di ñaan lamb yooyu daal yàlla si yàlla def réussite Jamaïcain tamit waaw sama promoteur bu gàtt bi Jamaïcain vraiment le 24 Bombardier Reug rek loolu bu gën a jege si dañu ci defaat beneen waxtaan. lu may rey ci Jamaïcain bu tëggee lamb ba présentation jot da ngay wër Jamaïcain ci biir nit ñi des sol ay dàll yu njool ndax boo ñëwee ñu lay gis. bàyyi leen Jamaïcain. daa cëkk waaw Abu comme noonu la ñuy continuer rek defee ko nañ ko defee waatoon rek. di wax dara ñaanal nag Jamaïcain xam lu tax Jamaïcain ñoom dafa am ay promoteurs yoo xam ne dañu sonal journaliste seen liggéey dañuy bàyyi ñu liggéey déjà accréditation yi ñuy accrédité
li ko dalee ci jàmbaar laa koy commencé Baba Diaw le 25 ah ñëw ba ci Jamaïcain yaa ngi comprendre le 24 Ibulaay le 17 4 journées yoo ma lim man de samay journée lañu lu ma ci mën ak lu ma ci xam dinaa ko ci def parce que ñun seen i événement damay am liberté damay am lépp pour am accès di liggéey. waaye dama naan bul waxagum yàlla na leen yàlla saxal ci nii ñu mel bañ leen a changé waaye am na ñu meloon ni ñoom ba nga puus leen ba ñu toog ci donkaasi gi ëllëgee ñu xëcc la dañoo yor pot di la koŋ. waaw kon ñoom nañ sax ci loolu laa leen di ñaanal di wax ni àdduna noonu la ay jeunes yi ànd faaw muy demee noonu faaw ñuy jiitu ñi am ci lu ñu mëne ñi am ci lu ñu mënewul xëy na yàlla dogal na ñu mëne ci côté communication bi ñun ñoom ñu mëne ci côté financement pour boole muy neex kon nañ boole communiquer ak boole muy dox waaye nag Abou damay waxaat kurus rek tàmbalee ko ci sëñ Muntaxa ak kilifa yëpp di wax ni sëñ Baara Afia Mbàkke ñun tuuma boole wuñu ak yow ba di ñu xàddiloo wax ju ñaaw boole wuñu ak yow ba di ñu xàddiloo bu ñu gisatul ci yow bàyyi Afia ak taalibe gi nga doon rek Mbàkke ñu uti feneen waaye noo mënti mel te taalibe gi ak yar gi ne fa ña nga fa ak yow àdduna nag daa fekk wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm fa mu jógee base ba ndax ka ko xalaat yàlla amul lu bon amul lu ñaaw ni tey xalaat lu bon ak lu ñaaw di ko def nit Abou noonu laay santee nag suma soxna ndax maa nga war a añi nga téye ma fii di ma wax loo di wax ni Laama Numbe surtout Abdou Karim Lam doomi Njaga Lam yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér di wax ni Abou ndima Afia fajul ñaanul day faj seexu naa jéey Baye Fall bi maa ngi koy siyaar bu wér Baye Daam Abbas Diop Cheikh Mbacke Kots Assane Fall ba ci Elmo mii déggante nañu ay yooni yoon Baye Zal noonu ñu yëkkati seeni ñax muy fukk muy juróom barke Serafal ñu jox ma ko te gënuma leen ñi ma déggul nag merew ma leen daa fekk ni suñu borom moo dogal loolu waaye nag tawat day asakay yaram suñu borom a doon génnee asaka ci galaay taalibe Bamba asaka gi jàll na ñuy ñaanal ñëpp jàmm ak wér réussite totale di wax ni làmb ji nag moom kenn mënu cee génnee waxkat kenn mënu cee génnee mbër kenn mënu cee génnee promoteur kenn mënu cee génnee police ni sapeur nañ ko boole benn nen bu ko téeméeri nit bokkee 20 litres diwli ñu leen di war ñu omelette ko bu ndoxe def ca poobar fu waay foree ji mburu ñëw càpp ci sotti ceeg def ci nag kenn mënu koo dindi suuf si asamaan si kenn mënu leen a tàggale lépp ci si la waaye si bi menuisier yi yor di dagg nañ ko ci seppi ngir bañ mu dagg dara machine bi ñëw jërëjëf